jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info gaay yi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ginnaaw bu ñu sante suñu borom ak yonentam bu tedd bi ma bëggoon ñëw rek am benn waxtaan bu ndaw rek du gudd nag tey ndax je pense que tous les personnes dignes du nom ak ñëpp ñi nga xam ne tey Sénégal ñor na leen kenn ku nekk yëkkati na kàddoom wax donc comme ni ngeen ñu xamee toujours rek ndeysaan yu mel nii bu daan am nit ñi dañuy xaar ñu ñëw waxtaan ak ñoom waaye démb j'avais pris la décision de ne pas vous donner le paracétamol maanaam bëgguma la woon jox ay calmant dama bëggoon Sénégalais yëpp souffrir li nga xam ne loolu la ñu Macky Sall def dama bëggoon ñëpp fanaanee xol buy metti loolu laa bëggoon mais ce n'est pas que dañoo dellu ginnaaw wala dañoo wàññi suñu pas-pas wala dañoo give up lii xew démb man moom lay dund depuis 7 ans ak samay moroom nag ñun lii la ñuy dund depuis 7 ans ñu daan ñëw bis bu ne comme ni ko président Ousmane Sonko di defee rek ñuy waxtaan ak Sénégalais yi di leen ne cette personne que vous avez en face de vous n'est pas un démocrate bàyyi leen ay gént bàyyi leen xalaat yu neex yi ngeen bàyyi gént yi képp ku fi tagg Macky Sall tey saaga na ndeyam démb te képp ku ko taggoon démb saaga na ndeyam tey ñi doon saaga ndeyam démb ñu koy tagg tey mooy ñi mu jënd seen ngor loolu moo am ña nga xam ne jëndoon na seen ngor démb ba ñu dem tey xam ne lii mi ngi bëgg a jéggi dayoo ñoom ñoo génnaat tey di ko saaga ndey lii mooy la vérité boo leen xoolee analyse bi yëpp loolu la Macky Sall ñun ñëpp xam nañu ban façon nit la am na ñoo xam ne malgré xam nañu li mu doon ñu d'accord ànd ak moom mu jënd seen ngor ñu d'accord noppi bàyyi ko muy déroulé am ñoo xam ne xamuñu woon ne nii la mel daf leen bett mais man de je vous assure que man awma benn mbetteel j'ai pas de surprise je vous assure man awma mbetteel Ousmane Sonko fa mu nekk foofu ci kaso bi amul mbetteel ndax di ngeen ko dégg ci audio mi audio yi xam nga ne woon na leen séquence ay séquence di ngeen dégg ci audio yi léegi audio yi génn et vous allez entendre encore Ousmane Sonko amul benn surprise ci Macky Sall dem leen ngeen déglu déjà ces vidéos yim fi bàyyi il nous avait déjà dit la personne de Macky Sall ne bu paree ci moom Ousmane Sonko dina attaquer opposants yi benn par benn te dina leen éliminer benn par benn tappale bii mu jéem a jàllale assemblée nationale démb ñi ko xamul lu bari xamuñu ko de waaye bu tappaleem boobu boo leen ko bàyyee Sénégalais yëpp ne teg xam nga tappale boobu lu mu teg mooy fexe lépp lu mu mën ba beneen opposant du nekkati candidat bu dul bu Macky Sall tànn parce que génneel na leen ci j'en suis sûr ay parrainage citoyen maanaam li Macky Sall attaqué yëpp ci Sénégal dafa bari waaye fa ma waroon tàmbalee foofu lay tàmbalee la jeunesse sénégalaise pardon pour tout le manque de respect que vous recevez à travers le monde par certaines personnes que vous ne connaissez pas pardon man maa leen ñaan njéggal la jeunesse sénégalaise vous êtes braves vous êtes extraordinaires vous êtes mes héros la jeunesse sénégalaise les patriotes sénégalais foo leen di doxati ci dëkk bi yëkkati leen seen dënn ay jàmbaaru yàlla ngeen def ngeen lépp loo leen man te ba léegi yéen a ngi def ku leen xas daf leen xamul rek ku mel ni yéen du leen xas
xam nga yéen kat moo leen di xas mooy ki tekkiwul dara ki tekki dara ki mel ni yéen du leen xas man dama leen naw vous êtes extraordinaire la jeunesse sénégalaise vous êtes magnifique continuez leen moment bu nekk doomu aadama bu ne depuis ci suñu temps wu yonent ba nga am lu tudd down time mooy moment boo xam ne yow moom mooy man sa yaram ndax lu la bett man la ndax beaucoup parmi vous ne s'attendaient pas à ce niveau de Macky Sall daf leen bett ndax ñëpp a ngi doon pare campagne ba gis ngeen leen wax si ñëpp a ngi doon pare campagne kenn musul xalaat ne Macky Sall dina wàcc si baa mais gisagu leen Macky Sall wàccagul ci bassesse bi mu gën a bëgg yeggagul fi mu bëgg maanaam dugg na ci biir cabinet bi waaye ba léegi ci kaw puub bi la ne duggagul ba suuru ci suuf Macky Sall yéen vous ne le connaissez pas dafa am ci yéen ñoo xam ne ils ne comprennent pas ce qu'ils sont en face dama bëgg ngeen bàyyi xel victoire bi ñu am ci ñetti fan yii victoire bi ñu am bu leen xool rek maanaam négatif bi xool leen déedéet xool leen positif bi ñaata nit ngeen defe na ñoo génn ci àdduna bi dénoncé li Macky Sall def nii ànd ak yéen d'accord ak yéen d'accord ne ndekete lii la Ousmane Sonko doon wax ba ci ay télé français ba ci ay télévision française Macky Sall li mu def nii is unprecedented dans l'histoire bu ñu bàyyee xel ndeysaan y a quelques années de cela Macky Sall yaayoo dafa dem Gambie nee na daf fiy jële Yaya Jammeh parce que Yaya Jammeh dafa nanguwul ay mbirum élection Yaya Jammeh nanguwul démocratie Gambie Macky Sall dem nee na dañ ko yaayoo day dem Mali wax ak ñoom putschis wala ay coup d'état baaxul Macky Sall ni yaayoo Burkina coup d'état baaxul nee na sax moom du fotow ak ay putschis duy nuyonteeg ñoom Macky Sall Niger mu ne day yóbbu ay militaire suñ ko ci bàyyoon yóbbu na ak militaire waaye xam nga ndeysaan sant yàlla sénégalais yi on a tout compris léegi xoolal ñun ñëpp on a compris que Macky Sall li mu doon def yëpp ci nguur gi la bëggoon toog xam ngeen bu daanee pas compris Macky Sall la mu doon dof lu ci àdduna bi yëpp ndeysaan la ko xale yi ne duñu xeex ak yow daf ko metti parce que Macky Sall nee na situation extraordinaire rek mooy tax moom mu toog ci boppu Sénégal donc xam ngeen lan mooy situation extraordinaire bi fi mu toll nii mooy bu demoon campagne au premier tour on allait le battre par 85%. loolu mooy situation extraordinaire mooy Sénégal da ngeen di def football yi waaw ak kan Côte d'Ivoire waaw Côte d'Ivoire daf leen di waaj a dóor arbitre non pas de match non adduna demeewul noonu Macky billahi wolof Njaay nee na daanu céppeeloo ci gën a gaaw te ngaa céppeelu gis nga Macky yàgg di nga daanu ak noo ko mën a planifier ak tappale boo mën a indi ak noo ko yëkkatee d'ailleurs sax gars yi encouragé wu ma de parce que ñu bari bu ñu déggee lii dañuy defee ne non bàyyi nañu léegi dañuy xaar voilà Macky ñëw beneen élection jot déedéet c'est pas le cas non on est en train de le combattre te élection dafay am par force maanaam mënu ci dara c'est que vous n'avez pas compris Macky Sall a des problèmes sérieux Macky tey damay déglu benn émission Babacar ndeysaan RFM di wax ak un ministre di wax ak moom mel ni kuy wax ak picc ne ko monsieur le ministre yéen daal da ngeen defee ne dëkk bi yéen a ko moom yow nga jël Walfadjri ngeen tëj ko teg ko fa maanaam un journaliste qui parlait avec un ministre comme s'il parlait avec un bébé wallahi billahi tallahi lazim maanaam journaliste buy wax ak ministre mel ni kuy wax ak bébé est-ce que xam ngeen aujourd'hui le gouvernement de Macky Sall ils sont moins que rien man sama xaritu PDS yi ma am ndeysaan à travers la diaspora dañu rus temps yële bu ma waxaan ci Karim ñoom ñëppay tebaka dal di rey seen bopp waaw Ousmane bàyyil Karim de prochain président démb sama benn xaritu PDS daf ma woo ci guddi
mu ne ma Ousmane ma ne ko waaw Ousmane ma ne ko waaw mu ne baal ma ne ko loo def mu ne non da nga yàgg wax may xeex ak yow may xuloo ak yow may saaganteeg yow may xastanteeg yow may tooñanteeg yow waaye démb li génn ci man mu ne ma waaw mu ne man sama ngor mayatuma may toog di xas nit ñu mel ni yéen pourtant de dànkaafu ngeen ñu fii laa mën a yem nag parce que je représente quelque chose dans mon passé dans le PDS donc du ma yëkkateeti kaddu di passé fii ndax on ne sait jamais dans la vie mais man diw mu ne waaw ginnaaw si tey raxasu naa ci PDS ba mu set wicc nañ ma jéggal parce que man mënatuma taxaw tey di xool samay mbokk di xool population sénégalaise naan waaw Ablaye Wade ak waaw sama papa lii lañ leen doon wax protocole de Conakry waxoon nañ leen ko en 2019 Ablaye Wade moo tegoon ay dilam yàq Sénégal ba Macky Sall la jot ci rek nguur gi nii le même Macky Sall a continué son banditisme il a continué de dérouler lan la def il a assassiné Idi en chemin Macky Sall rey na Idi Macky Sall rey na Khalifa Sall Macky Sall tey rey na Karim Wade et Ousmane Sonko l'avait dit nee na Ousmane Sonko c'est un seul benn pièce la bu jaaxal Macky Sall ci puzzle-am Ousmane Sonko rek moo tax tey Sénégal nekkul anarchie ma wax leen ko tey boo leen gisee tey Sénégal nekkul anarchie Ousmane Sonko rek moo tax parce que Macky Sall ku mu mën a jënd la ku mu mënta jënd éliminer la par force jiiñ la dara tëj la kaso éliminer la te say nit dootuñu wax dootuñu xeex li ko jaaxal ci ñun mooy on est résilient Macky Sall ñun notre combat avec toi vient de commencer tey incha allahu rabbi laa signé contrat bu bees bi ak yow le nouveau contrat de combat est signé avec toi manuma lii gis nga lii ça c'est les Sénégalais que tu as tués lii Sénégalais yi nga rey la Macky Sall lii c'est les Sénégalais que tu as assassinés ça c'est mes frères que tu as tués ñoom nga rey nii ñii sama frère yi ñi nga rey les Sénégalais que tu as tués ñii ça c'est les Sénégalais que tu as assassinés lii moo tax maag yow suñu combat du jeex lii Macky Sall man ak yow contrat bu bees la ñu signé mes frères et sœurs sénégalais dama bëgg ngeen xam ne dara xëyul sotti dara lii la maanaam imaginel booy jël boo demee CI jardin d'enfants CI CP C1 CM2 amin C1 CE2 CM1 CM2 nga def certificat entrée en sixième ah sixième cinquième quatrième troisième nga def BFM nga dem defi seconde première terminale nga def sa bac wax leen ma rek différence su examen yi bac de gis naa ñi ciy julli guddi di jooy ndax jafe-jafe bi pour dem université entrée en sixième BFM nga dem ba am sa bac nga continuer say études supérieures on est au niveau d'études supérieures mes amis bac la ñu soog a passé ni on vient de faire notre bac ñu war a am maanaam associé ñu war a am masters bachelors ñu war a am masters ba yegg suñu doctorat mais tey bu ñu ndattoon suñu jàng buñ ko xayma woon on a déjà aujourd'hui démb passé nañu suñu bac léegi ñu ngi suñu ay études supérieures mais freedom dafa day ñëw parfois au prix de ça xalaat leen ñii pensez à tous ces jeunes là qui sont donnés la vie et les autres qui sont en prison et le président Ousmane Sonko qui est en prison xalaat leen ñii lu naqari woon waaye nga jël ko tegee ko boor lu la metti teg ko boor
lu la naqari tegee ko boor te nga comprendre ne ce combat vient juste de démarrer. damay ñaan nag xale yi dama leen di ñaan ak njëkk nag parce que vous êtes des combattants vous êtes des patriotes man xam naa leen de ñi leen xamul xamuñu leen mais man xam naa leen doo leen ay tapet ak tur bu leen waay mën a tuddee doo leen ay défaillant moi je vous connais ku ma ne woon tey ci Sénégal yow ak jeune sénégalais yi kan moo ci gën a nekk défaillant dinaa ne man la man maa ci gën a nekk défaillant ndax yéen a ngi ci terrain bi matin midi soir sans moyen ngeen di xeex avec les mains libres bare-handed ngeen di xeex donc man mënuma leen xas ku leen xas rek baal leen ko ndax man boo leen xoolee la plupart des temps nit ñi leen di xas ñooñu dañuy xas seen ndeyu bopp xas seen baayu bopp di xas ñëpp ñooñu ñëpp la ñuy xas mais man duma leen xas yéen man xam naa leen je vous connais jeunes sénégalais yi xam naa leen bu baax a baax vous êtes des patriotes je vous connais j'en connais beaucoup parmi vous. L'exemple parfait, non, mon petit frère, mon neveu Landing Jeju. Landing Jeju, on l'a tapé une balle de tête. Imaginez que Landing Jeju, dañ ko door balu bop, bal bi dugg ci bop bi. Xawma ndax génné nañ ko wala génné wuñu ko mu dundu. Et il est toujours résilient. Il est toujours prêt à être le premier sur le terrain. Balu bop, imaginez ngeen. Mooy jeune boobu ñu dooroon bal ci bop bi ba mu bàyyi fa pax. Ba léegi mi ngi résister billahi wallahi tallahi lazim il résiste toujours nit dof mi ngi ci kaso bi mi ngi résister Cheikh Omar Diagne mi ngi ci kaso bi mi ngi résister Abdou Karim Gueye mi ngi ci kaso bi mi ngi résister ak yan dégg ngeen keroog bi Macky Sall dafay tappale mi est-ce que dégg ngeen ne résistance bi ci prison bi la commencé ñoom Hannibal Djim tous ces Sénégalais là sont là et ils résistent et ils continuent à résister donc what say you man ak yow ñi nekk ci biti nekk ci jàmm di lekk di naan ndox suñu mais attends ñun ban excuse la ñu am what excuse do we have Ngagne Demba Touré mi ngi exil di résister Ousmane Diagne mi ngi exil di résister gars yaa ngi résister ils résistent partout dans le monde ngeen yow nga am ban excuse s'il vous plaît ce combat vient juste de commencer le combat ça vient juste de commencer Ndongo Diop di résister ak ñeneen bari nañu ñu ngi ci kaso bi ku lim juum et nos femmes Ami Dia mi ngi ci kaso bi di résister ak ñeneen ñaata jigéen ñoo nekk ci kaso yi ñaata góor le président Ousmane Sonko est toujours en prison et il résiste Bassirou Diomaye Faye est toujours en prison et il résiste mes frères et sœurs ñun amuñu excuse Sénégal desaluñu dara on a tout donné on nous a tout donné donc damay waxaat patriote yi ku doon jooy fompal say rongoñ ku sonnoon naanal ndox te jóg ku tëddoon jógal nga faxasu nga defaraat sa taxawaay on va gagner ce combat on l'a déjà gagné et tout le Sénégal est avec nous tey laa gis Youssou Ndour bind ma ne laa ilaha illallah Muhammad rasulullah tey laa gis Youssou Ndour bind tey laa gis bindi ma ne laa ilaha illallah Muhammad rasulullah Abba No Stress génn wax Mahdi mi meroon sax ndeysaan Mahdi notre frère Mahdi le jeune Mahdi je te salue hein il faut ngeen xam ne ñun bañuñu leen suñu ay rakk ngeen dañ leen bëgg le jeune Mahdi est sorti et il s'est prononcé ma gis yeneen jeune ci cœur brisé maanaam ay nit sama sœur Adama Ndiaye ak ñeneen ma gis leen yéen ñëpp ngeen génn ngeen prononcé wu
gars yi am nañu ndam ñun am nañu ndam ñun dañu am ndam. Alassane Sow ak lu waay mën a def muy lëre ak bañ a lëre il a dit la vérité et la vérité c'est ce qui nous intéresse ñun leneen intéressé wuñu dama ne le combat c'est d'aller en campagne am na ku bind mu ne c'est quoi le combat c'est d'aller en campagne caravane départementale yi tàmbali na et vous avez la capacité de changer ce pays xool leen li xew barki démb pour la première fois la gëj a dégg lii de on a eu une manifestation extraordinaire kenn deewul kenn gaañuwul 0 mort 0 blessé d'innocents sénégalais bu dul Thiès mi ma dégg xaw ma benn alkaati bu fa génnoon di dóor xale yi xam naa xale yi nag ndeysaan seen xol yi dafa yéegoon xaw ma nu mu mujjee mais manifestation bi ñu am ci biir Sénégal 0 mort 0 blessé. Merci mon frère Juan Branco et tous ces gens-là qui nous ont amenés à la CPI. Jërëjëf CPI jaaraama. Merci mon frère Juan Branco. Merci. CPI moo tax gars yi de 0 mort 0 blessé. loolu laaju leen seen bopp. ñi ñu jàppoon yëpp tamit ñu bàyyi leen ñu ñibbi seeni kër. parce que Macky Sall est humilié. Macky Sall dañ ko futti taatu neen futti ko lañ ko def gars yi continuer leen maintenir gars yi dem nañu attaquer li nga xam ne moom mooy décret tappale bi Macky Sall bind ba nga xam ne ministre am bi signé wu ko mu génn di wax ay fen xam naa ñu falsifié waat signature jàmbur bi comme niñ ko defee woon ci radiation Ousmane Sonko bi ak sous préfet bu Almadi te ñu mujjee rey sous préfet bi moo tax ma ne leen dégluwaat leen ma tey moom beneen laa leen di jox tey beneen laa leen di indi assassination projet assassiné Amadou Ba mi ngi en marche projet assassiné Amadou Ba le premier ministre de Macky Sall ça est en marche parce que signature bi nga xam ne ñoom falsifié nañ ko def ko ci décret bi du signature Amadou Ba xam nga signature autorité am na en tampon maanaam jël nañu signature am forcé Macky Sall bépp autorité bu mu fal am na sa signature en tampon tey bu defee kayit bu faux kayit bu mu falsifié day jël yow sa signature bi mu tamponné ko si loolu lay def Bougane Gueye Dany tu es un traître encore je vais le rappeler aux Sénégalais Bougane Gueye Dany traître la moytu leen ko bu baax a baax et cette fois-ci on ne donnera plus de chance Bougane Gueye Dany c'est un traître dama leen koy wax rek pour ngeen xam Amadou Ba Macky Sall teg na projet pour assassiner ko man nag du ma waxantu projet emprisonnement la tàmbalee woon mais projet assassinat moo nekk di dox en ce moment loolu man naa leen koy wax nii parewul de il n'a pas fini xawma nag comment ils le feront ou quand ou où loolu bu ma ko waxee damay fen mais projet assassiné Amadou Ba c'est déjà en marche xam nga ñun nee nañu leen bu ñuy wax on parle avec des personnes et des personnes très informées très proches bugguma sax dévoiler yenn secret yi parce que boo ko dévoiler loolu tamit dañ ciy jël ay matuwaay ay mesures donc damay bàyyi noonu rek waaye Amadou Ba projet d'assassinat la ko Macky Sall defal bi yoon dama bëgg a woo Sénégalais yi à la raison rek ne leen nañu jóg taxaw xar suñu tànku tubéy te xam ne combat bi tey la tàmbali te xam te di jaajëfal gars yi bëgg naa ngeen delloo siwaat seen xel man nag li ma wuteeg nit ñi mooy damay jàpp bu ma jàppee dinaa am lu ma naqari ma jàpp waaye bu ma gisee lu jaar yoon aussi dama koy wax ñu ngi saluer Mimi Touré 1000 fois ñu bari ñu xamul ci yéen gis naa ay nit di ko jéem a takkal waaw Mimi Touré moo fi newoon pousse ay élection non Mimi Touré gis nañ ko ñun ñëpp mu ñëw mu rallié wu ak Diomaye Faye
bu ko neexoon mu dem taxaw comme ñëpp ne waaw pousse leen ay élection et l'histoire retiendra ça aussi mais defu ko Mimi dafa ñëw xeex jour génn bi mu jotee aussi mu génn ñu jàpp ko waa APR ñëw bëgg a taxal deru Mimi Touré rek mais c'est peine perdue comme ni ma leen koy waxee doomu aadama matut yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi mujjee accepter islam ànd ak moom ci ay wóor ya ci ay xeex ñoom ñoo mujjee nekk les héros de l'islam donc Mimi Touré ñun dañ ko xam ba xam ko ci baayam docteur la woon Tamba wax naa leen amoon na fi benn vidéo bu ma ko xas bu yàgg ndax déggoon ngeen ko ou pas mais son papa est un docteur reconnu à Tambacounda et respecté deret bu set mooy daw ci deretu papa man ba mu juumee bay ànd ak Macky Sall sax dama xamul nu mu ko defee waaye yàlla yee na ko ba mu génn ci jàmm ak salaam donc alhamdulillahi rabbil alamin Anta Babacar Ngom ñu ngi lay remercier yow it ci sa taxawaay parce que comme ni ma koy waxee ñun kenn foqul suñu bët ginaaru kenn na nunu ku ñu gis ci combat bi ñu gis nga ñëw taxaw di xeex dañ lay remercier Maïmouna Bousso moom tuddatuma ko moom mbiram dafa jaggi dayoo moom banaa ko di tudd parce que elle a dépassé tous les trottoirs président Déthié Fall président Cheikh Tidiane Dièye président Thierno Alassane Sall ndeysaan yéen ñëpp gis nañu leen démb ba ci député taxaw yi yéen ñëpp gisaat naa leen xam nga il n'est pas trop tard de se ressaisir ah c'est pas trop tard ndax yéen ñëpp gis ngeen démb li xew yéen ñëpp démb taxaw ngeen assemblée nationale li Ousmane Sonko doon wax yéen ñëpp de gis ngeen ko léegi seen biir bët xam ngeen ne Ousmane Sonko du falu nguur moo ko ñor ñu bari dañu yaakaaroon Ousmane Sonko waaye naxaatekat la moom moo bëgg a falu nguur Jomaay na Jomaay la tànn de pourtant moom mënoon naa xeex ne man rek su ma faluwul kenn du fal Idi mas naa am numéro 2 Idi mas ngeen koo gis mu indi remplaçant Karim Wade mas ngeen koo indi gis mu tànn remplaçant Ablaye Wade sax musul am remplaçant Ablaye Wade moom dong ba mu paree mu ne nañ jox sama doom Macky Sall mii suñ ko seetaane kan ngeen defe ne moom mooy dauphin Amadou Sall Macky Sall defe na ne Sénégal moom daf ko donn ci baayam fi mu ne c'est un bête il n'a rien compris moom son projet c'est d'éliminer certaines personnes dans Pastef moom yaakaar na ne su ma jàppee Sonko voilà léegi gars yi nee nañu Jomaay la su ma fexee ba Jomaay tamit demul voilà c'est fini le projet est mort il n'a rien compris Macky Sall ndeysaan laajal fundraiser demande les plus leveurs de fonds aux États-Unis dama lay jox benn secret tey Macky si tu es intelligent waaye est-ce que war naa wax secret boobu ndax su ma waxee secret boobu tamit damay yàq secret Pastef waaye bëgg naa waa Pastef les géants du Pastef nañu defaat levée de fonds on doit lever des milliards saa bu Macky Sall jaayee injustice rek sénégalais yi seen xol yi day metti te sénégalais yi dañuy pare pour xeex sénégalais yi tey la ñu gën a ànd ak le président Ousmane Sonko Macky tu n'as pas compris on est plus que déterminé Macky tey da nga yokk suñu détermination dañu bëgg gars yi ngeen lever ay fonds pour xale yi nekk ci mbedd mi pour xeex bi ñu mën a am doole c'est ce qu'on doit faire parce que dañuy campagne ñun dañuy campagne amul benn raison gars yi sénégalais amul benn raison bu war a tax sénégalais yi duñu campagne amul parce que amul benn loi bu ñu ko tere conseiller constitutionnel c'est les garants de la constitution ñoom ñu mën a ne hee yéen de amatu leen droit pour campagne bi annulé nañ ko c'est pas Macky Sall nga nekk di bëreeg nit di ko duma arbitre am mu ne la gañe nga moom waa ji la mu ne gañe nga bul arrêté de continuer ko news ba arbitre bi ne la jeex na arbitre bi la ñuy xaar conseiller constitutionnel moom mooy suñu arbitre su jógee nag moom suba ils ont pris leur responsabilité conseil constitutionnel ne voilà mënu leen battre campagne bu boobaa nag ñu xam ne conseil constitutionnel moo ko wax mais ay waxu Macky rek Macky est un adversaire Macky c'est l'ennemi du Sénégal kooku duñu déglu ay waxam
duñu topp ay ndigalam. As far as I'm concerned, Sénégal yéen laay waxal de yéen laay waxal ngeen bàyyi ma xel les Sénégalais bàyyi leen ma xel. À partir d'aujourd'hui, Macky Sall ex-président la tudd man dinaa ci defar ay yére dinaa ci defar ay t-shirt yu bari may leen ko ñun ñëpp ñu koy sol pour fàttali ko Macky Sall ex-président bu ko kenn neeti président Macky Sall nañu ne ex-président Macky Sall yéen ñëpp defar leen ay yére ku ko man bracelet buñ ko manee lépp lu ñu man mais ex-président Macky Sall moom mu xam ko pour adduna bi yëpp xam ne moom il est mort c'est un ex-président ex-président Macky Sall bëgg naa yéen ñëpp ngeen def ko challenge yéen ñëpp ex-président Macky Sall ngeen di def tous les jeunes ex-président jarul pire bi day gën a gudd rek ex-président Macky Sall yéen ñëpp defar leen yére bi ngeen sol ko defar mbaxane yi ngeen sol ko préparé ko ex-président Macky Sall c'est fini Macky il n'est plus président du Sénégal ex-président Macky Sall c'est l'ex-président du Sénégal Macky n'est plus président du Sénégal ex-président la yéen ñëpp nag képp ku man nañ ko won ne ñun pare nañu ci moom bu yàgg defal leen ko ay poster di wër Sénégal ex-président defal leen ko ay bracelet di wër àdduna bi ex-président defal leen ko ay t-shirt ex-président defal leen ko ay mbaxane ex-président man mii maa koy tàmbalee incha allahu rabbi léegi nii dinaa dem defari ko ñu defaral ma t-shirt ex-président Macky Sall ex-président may wax ak sénégalais yi nag ñu taxaw tem te xam ne ce combat vient de commencer bu leen décourager bu leen xaddi bu leen dellu ginnaaw voilà nañu campagne continuer leen campagne parce que amul benn raison bu war a tax doo leen campagne amul dara loo xam ne mën naa gàllankoor suñu campagne ña nga xam ne nag ñoom ñoo décidé def ñaawteef yi ñu def ci assemblée nationale bi dinañ ko digaale ak ñoom muy tey di ëllëg danañ ko digaale ak ñoom ndax Sénégal dëkk bi ñun ñoo ko moom de incha allahu rabbi ñun ñëpp a moom réew mi te bu soobee yàlla comme ni ma leen ko waxee danañ ko digaale ak ñoom gars yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ne ce combat vient juste de commencer wa salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh merci beaucoup